dénkaat ñun ñëpp mooy que liñ jàpp ni muy dëgg ma xam Ibrahima ci kanam la jëm te mu ngi ci kanam nañ bañ a bàyyee ko nañ leen di teew xadara nañ leen di sikkar lu ci mun ci nekk tawfeex lay nekk kenn ku nekk ci ñun waaye ñàkk a teew bi day am lu muy jur day andi wéet te kii liñ andi tey muy bàyyalin muy bëggoon nañu fàttaliwaat suñu bopp te suñu dajee fii rek pour kenn ku nekk fàttali ko boppam la wax dëgg fa yàlla nit ku baax la nit ku bëgg yàlla la kon jotaayam nii rek la mën a mel mooy am na xaal neex na man nag xam naa ne wax bi wax dëgg fa yàlla bi nga préciser ne waxtaan ci yàlla rek andi nga problème parce que man du ma wax ci yàlla waaw man du ma wax ci yàlla waaw ci li ma xam laay wax mooy yàlla mais du ma wax ci yàlla kon asalaamaaleykum wa Baye Aliou Fall aye ko sawar nañ cee wax ndax ñoo daa ànd di noppte ak apes di waxtaan ci yàlla ba 10 heures ci suba ñu ànd dem kër Baye loolu def nañ ko ay une fois dañ doon toog terrain ak apes di waxtaan ci yàlla di wér na ba fayal 10 heures élèves di jàng dañ ngaa daw jàng rek ñu dem kër sëriñ ak suñuy question ci yàlla daanaka lii mënoon suñu emploi du temps ci jàng bi bu nekkee ci góor gi mu ne yéen mbaa yéen a ngi jàng ñu ne ko ah kay ñu ngi jàng kay pour ñun jàng péeg yàlla bi la ñuy wax ñu ne ko ah kay ñu ngi jàng bu baax de kon nag Baye Aliou Fall ku am yitte la ku bëgg yàlla la léeg-léeg mu mu gën mu ngi ne noo déggee nii moo wax mu indi ay aay indi ay xadis wax kon li muy firi mooy li Baye Niass wax dëgg yàlla ku am yitte la ku bëgg yàlla la ndax pas-pas yàgg na bi ñuy ànd pas-pas moo tax lii am ñu bëri kumpale nañ këram waaye jotaayu dox mbokk bi tax na ñu bëri ñëw ci goxam kon nag xadara dox mbokk képp ku am pas-pas ci daayira na ci def yitte na ci ñaax mbokku taalibe bi sànq bi ñuy sikkar li Baye Niass wax rek daf ma xaw a dal dama doon ko sànq mu xaw a mer sama mata dina nag man lan moo tax mbooloo bi ñëwuñ nit ñi ñëwuñ taalibe yi ba sànq suma xel bi na ma yow est-ce que bëgg nga yàlla man nga ci naan man yow quantité ngay xool yow doo sant yàlla ci li nga tudd yàlla man la si laa commencé jaay di sant yàlla kon nag ñu ngi sant yàlla waaye nag di wax na ne nañu ñaaxante tam ndax it bay sa weewu tànk ñun lii lañ am kon nag war nañ ci def yitte ba nga xamante ne daja saafante woon ñi xamante woon xamante gëj a gisante bi dakk mooy li mu wax rek mu ne bu ñëwee ñu toog nii sant yàlla de neex na de mais wéeteem gi nammeel gi añi diw mbaa du jàmm kon nag ñu ngi ciy ñaax sama bopp di ci ñaax kenn ku nekk nañ ci bàyyi xel Baye Aliou Fall sëriñ bi gërëm na la ndax it sayte bi ñu àndee ba léegi wax dëgg yàlla ci góorgóorlu la kon nag alxuraan mu ne suuf su baax mooy mel ne gàncax bu baax kon mbaax bu ñu wax ci yow rek lu muy firi mooy say waajur dañ pare ci yow kon loolu sant yàlla la di wax ne beneen ni mooy li Baara waxoon ci biñ demee ngaay mu ne Baye Cheikh mooy savoir en tant que tel Baye Cheikh maanaam du ma ne géeju xam-xam rek mais moom mooy xam-xam ci boppam wala boog ma ne mooy xam ndax boo nee xam-xam ràññee nga ci biir xam kon Baye mooy xam. Salaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu yoon di ziar Baye Aliou Fall boobu di ziar jëmmi Baye Cheikh yi fi teew yëpp ku si nekk sa tur sa sant di ziar waa koñ bi ñu fi fekk di tàmbalee wax bi rek alhamdulilah ndax Ibou Diouf nee na malakootu kulli shay'in jëmm jaay barxam malakootu kulli shay'in jëmm jaay barxam yàlla ni rawante leen si àjjana boo xamante ne dayoom wala dañ koy nattee dafay tolloog dayoog asamaan ak suuf te ñu ngi koy préparé ñi nga xamante ni gëm nañ yàlla ak gëm nañ yonentam Ibou Diouf ni malakootu kulli shay jëmm jaari barxam dajeeg Baye Niass wala boog ñu ne Baye chance la
dajeeg Baye Niass ngëneel la ndax laajtewul tur laajtewul sant laajtewul waaso laajtewul foo toll si sa alluwa laajtewul lu nekk sa poos dama ñëw bëgg naa yàlla anta war a bugga la si des tegal donc loolu li koy fay mooy saabiqu ila maxfiratin min rabbikum rawante leen jëm si njéggal bu bàyyeekoo si seen borom donc kon dañu njëkkante jëm si Baye te jëm si Baye mooy jëm si xam donc Baye Cheikh Tidiane Touré bi tëgg jotaay bi yàgg na wax ni gis-gis mooy tëgg yëg-yëg kon ku bëgg yëg-yëgam yokku si yàlla mbaaxam yokku si yàlla ay jikkoom defaru si yàlla day def yitte si xam ndax Baye Niass xam lañu sekk ak moom Baye liggéeyloowul tool Baye laajtewul aadiyeen Baye xam lañu sekk ak moom si jëmmi boppam moo ni ki la tegtal boppam mburuj na la ki la tegtal ay jëf sonal na la ki la noppal mooy ki la ni yaa ngoog sa borom a ngoog moom moo delluwaat ni maarifa yépp mi ngi si fikkar wala xaati bi ngay xaati si diggante rabb ak xam-xam lépp fa la nekk te ku nekk si xam di nga liggéeyal Baye ku nekk si xam di nga takk sa ndigg ku nekk si xam di nga joxe sa xaalis ku nekk si xam di nga defar say jikko ku nekk si xam di nga bay tool ku nekk si xam di nga dimbali say mbokk te yàlla tax ndax xam al ilmu imaamul amal ndax xam mooy élément lu jëf kon saabiqu ila maxfiratin min rabbikum asalaamaaleykum wa rahmatullah. alhamdulilah asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi ziar ñëpp waaw imam man nag damaa gëm moom xaw ma sax téeméer moom wallaahi ñu ngi jéggalu jotaay bi ñun nag moom xanaa suñuy wax dañuy seedeel rek waa koñ bi ak waa kër Alioune Fall ñaari mbir yi mooy am ngeen doom bu baax macha allah seen doom bi am na sëriñ bu baax macha allah ñaari sañ naa ko seede ndax yàlla dogal na ma nekk ci témoin Alioune Fall yaakaar na trop yaakaar naa bi mu ne suba lay voyage sax wax nga ne ko fii kër de entraîné si kaw terrasse sama yaay woowu naan mu jóge ma doo rey doomu jàmbur li nga koy yan entraîné ko fekk mu toog ci terrasse bi di wér kon yàgg nañ loolu rek boole wuñu woon waaye ñoo daan ndogandoo ak a pes comme ni ko bàyyi Birame waxee chaque jour guddi ba fajar ay xale tuuti maa ngi fàttali ko seen toog di wér ba otoramas gaare suñu wet policiers yi daal di wàcc ñëw wëruñu fekk ñu toog tey suñu course dañoo taxaw xool ñu ko si yàgg ba léegi kenn waxul ñu tourné waat dem te boobu Alioune Fall xaal bu métti waaw tuuti mu explosé ci terrain du ma ko mos a fàtte ànd nañu géej di wér géej lañu daan dem bu akapes bi ñu arrêté akapes dañu daan dem géej ci ginnaaw case yi de CAO laal foofu bassin di wér di guddi ba fajar tur wér nañ ko parce que Cheikh Tidiane dañ daan toog ba taw fekk ñu fa lii ñoo ko dundandoo moo tax bu ñu xëyaan bés mësta am te jógewu ma jële mbay ñëw jëlee ko këram ñu dem kër bàyyi ko ba si fa ji def dox yi fa war a am yëpp suñu paree àndaat doxaat ba nga ko bëgg. jërëjëf moom moo jàngoon arab man dégguma arab jaayiru maa ni bu Cheikh Tidiane lañ utoon kaw terrasse am la ñuy tëj muy firi ñu toj nii lañ ko jàppoo woon dama leen di seedeel ni ku bëgg yàlla te jamono yooyu la ma daan wax gént naa yonent bi kon ku bëgg yàlla te nag loolu sëriñ bu mat sëriñ moo ko def moo tax ma naan sëriñ bu baax la am daf ñu daan xool ba si yàgg kontaan benn phrase la doon wax de jamono ba léegi nit mësagul dajale intellectuel ci âge bu ndaw bii ñu ñemee turu yàlla nii lii moom kenn mësu ko fee def waaw sëriñ bu ñu tàggat la ci mbaax sëriñ bu ñu tàggat la ci ut yàlla te nattul âge ñebe loolu loo xamante ne ku amul 40 ans yi ko laal mu fay egg ak ñun ñuy bëtt ay réalité yoo xamante ne dëgg waaw nit njortul woon ne xale mën na ko te leen daan sol jean sol chemise ba pare romb la te doo ko njort si ñun barke Cheikh Tidiane waaw def ci ñun pas-pas boo xam ne lu yàlla xam doy na Alioune Fall ci loolu la màggee ba heure bii lii yoon la barke Cheikh Tidiane sëriñ bu mat sëriñ doom bu mat doom ndax dafay wax chaque jour ne
suuf su baax mooy meññ gàncax gu baax. waaw te Baye Niass mooy ñaanoon loolu yàlla tànnal ma ci biir kër bu nekk ñi fa gën a sell wala ñi fa gën a doon ay tànneef te mu ne ñaan boobu ñaan bu nangu la kon moom tànneef la te loolu ñun mën nañ ko seede parce que ci ànd bi xam nañ ne lii nii ak xaal bi ak pas-pas bi ku yàlla tànn mënu ko def ci yow ndax jamono boobu ñun ñuy dund xaal boobu ñeneen ñu ñuy romb di dem baale ñun dañ daan guddi fanaan guddi ba fajar di waxtaan ci yàlla wirdu ba pare génn dajeeg ay nit yu génn soirée ànd ak jigéen barke Cheikhu Tidiane ñu xool leen yërëm leen yow gis koo xamante ne day xool loolu naan ñun dunduñu ñun dañ leen di xool ni imagine ngeen ñii li ñu perte ci guddi gi tey ak ñun li ñu bët yëpp ci guddi gi tey waaw kon sant yàlla am ngeen doom bu mat doom am na sëriñ bu mat sëriñ te ginnaaw bu loolu weesoo ut leen la jaamu leen yàlla am leen équilibre ci juste milieu bi ñi lay enseigné ba pare fonk leen seen i waajur waaw waxam du soppeeku mu ci leen tànnal juumul jaawalewul mbir mi ñetti wax loolu lay wax chaque jour papa yaay sëriñ donc bu ngeen jàppee sëriñ kese bàyyi waajur yi du ngeen jëriñu waaw kon sëriñ bu mat sëriñ la am discours mos ta soppeeku man lii laa mën a wax ci moom di ñaan yàlla sàmm ko garanti ko waaw gën ko jubaleeg ay mbokku zahiram gën ko jubaleeg ay mbokku baatin waaye Alioune Fall jar na fanaan fii ba ñetti fan sax waaw wax dëgg yàlla ndax bu dul dara bu tawasloo ci coono bi mu def ci xaleem ak sacrifice yi mu def ci bakkenam ku mu ñaanal yàlla faj sa aajo wallaahi lazim waaw kon nag yàlla sàmm ko waaw te barkeel ay mbiram si zaahir ak ci baatin ci barke Baye barke Maqaam Ibrahim barke Baye Cheikh Ndiaye waaw jërëjëf